histoire bu doy waar bu triste lool mi ngi nii waa ji dafa rey papa ji ak yaay ji ci benn la bés maanaam benn fan la rey papaam ak yaayam ñoo ngi leen di ñaan bu dee da ngeen a bees ci seen bi nga xamante ni moo di les voix d'Afrique en wolof ngeen daal di abonné activer cloche de notification bi ndax doo leen raté suñu benn vidéo bii la seen dinañ fi waxtaanee lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllum histoire taarix tam man leen a jariñ dal leen a jàmm kon ñu démarré kook mbir mu doy waar di waa ji nga xamante ni dafay wuyoo si turu Abdou dafa rey papaam ak yaayam ci benn jour lu tax mu def nu mel papaam ak yaayam danoo am doom ji nga xamante ni mooy Abdou si lu dul buumu sëy maanaam danoo am doom joo xamante ni dañ koo am ci lu dul buumu sëy sequñu woon danoo jaxasoo woon te mayewul leen ñu daal ci am doom ji nag biñ ko juree ñu am tiitaange beñ famille bi daal di koy yëg ñu jël Abdou ci ni mu nekkee ab liir daal di koy sànni ci mbalit mi bi ñu ko sànnee ci mbalit mi Abdou di jooy ak tristesse ak loo xamante ni kenn xamul mbir mu mel nii sànni ko ci mbalit liir bu tooy xipp muy jooy di jooy ba benn ndaw su jigéen daat fay romb daat koy gis yëkkati li nga xamante ni moo di Abdou si ak ni mu nekkee liir yóbbu ko këram pour toppatoo ko daal di koy yar waaye si bi mu ko tàmbalee yar papa yi Abdou ak yaayam xam na ni kii moo for seen doom te mi ngi koy yar waaye ragal nañoo siiwal daan ni kii moo for sunu doom ba mën koo jël ragal nañ koo siiwal ndax sànni gin ko sànni xale bu jigéen bi continuer noonu di yar Abdou ba ni mu màggee ni mu tàmbalee dëgër mu daal di koy dugal école donte sax xale bu jigéen boobu nga xamante ni moo foroon Abdou moom amam demewul noonu maanaam dafa tumuranke ab alalam demewul noonu waaye muy lijjanti di jàppale ñàngum Abdou lu mu mën a fay rek mu daal ko ciy fayal waaye Abdou si am jàngam tamit ay tolof-tolof yu métti am ci jàng mi mu doon jàngee ci école boobu ndax ñu bëree bëri danoo xam ni Abdou mii papaam ak yaayam xamu leen maanaam xamul papaam xamul yaayam saa bu Abdou jàng see ñu ko siy ñaawal naan ko yow Abdou xamoo sa papa xamoo sa yaay nga xam ne da daan jàng ba ci école bi sax ay jooy lay ñibbi waatee këram ndax loolu daf koy métti lool saa bu dikkee rek wax ko soxna si nga xam ne moo koy yar soxna si di ko muñ loo rek ni ko loo gis dina jeex xëy na bés dina ñëw yàlla wane la ak sa papa jooju ak sa yaay jooju Abdou di continuer noonu ak naqar ak tiis waaye di muñ rek yàlla tamit may ko moom Abdou mu yor xel mu neex xel moo xamante ni rek lu nu jàngale rek daf koy teel a man dugg ci bopp bi te su duggee si bopp bi dootu ko fàtte nekk koo xamante ni xel mi ni mu neexee jaaxaloon na sax ñi bokkalee classe waaye Abdou lu muy jàng foo ko gis dafay mel ni ku absenté ndax chaque jour xelu papa ji ak yaay ji rek xel mi si papa ji ak yaay ji rek lay dem mu continuer noonu ba màgg ci mbir mu ni mel léegi nag mu gis ki nga xamante ni moo di soxnaam suusu nga xamante ni moo ko doon yar daan ni ko loo ma mën a jàppaleel ba ma gis sama papa ak sama yaay dina ma jàppale sama njàng ndax psychologiquement daf may traumatiser saa bu ma ko xalaatee rek lu ma doon jàng benn day wàññeekuwaat ba des du dara do ca des maanaam saa bu xalaatee papa ji yaay ji rek day def effet si am njàngam soxna suusu nga xam ne moo ko doon yar nag daal di koy dal dëfal saa su ne mu koy dalloo xelam rek saa bu ko laajee loolu papaam ak yaayam day dëfal Abdou ba Abdou fàttewaat mbir mu ni mel waaye Abdou bi mu amee BFEM am bac coono yi wéy di gën di metti soxna sa nga xamante ni moo ko yoroon daan ko defal li nga xamante ni di ko toppatoo te foroon ko ci ak liiram soxna soosu dafa mujj faatu kon naqar ak tiis wéy di des si Abdou ndax léegi kon gisatul kenn moom dong mu xam ne léegi wéetaay am na donte am na bac lan moo fi des léegi mu daal dem luye ji Abdou dem luye location di fay boole am jàngam boole ñu koy tooñ si mbedd yi ci école yi naan ko yow xamoo sa papa xamoo sa yaay boole coog location bi mu doon fay mu nekk loo xamante ni lu triste lool la. Abdou di dund si joojule tristesse ak naqar ak tiis xale yi fu ñu génn ñu di ko ñaawal naan jëmm ji ngeen gis di Abdou di jaay intellectuel xamul papaam xamul yaayam loolu wuy ak location yi nga xamante ni moom loo koy fay seeraay bi lépp nekk lu metti lool ndax soxna sa nga xam ni sax moo foroon Abdou daan ko dimbali ci lépp moom dafa mujjoon faatu bi mu faatoo nag naqar ak tiis gi wuy continuer ci jëmm ji nga xamante ni moo di Abdou waaye lépp Abdou di muñ xam nan moo di objectif am waaye bi mu continuer dafa dem ba am jàngam dafa mujj yàqu ndax amatul woon moyen maanaam financièrement Abdou amul lu mën a boolee njàng mi ak li nga xamante ni moo di location bi di fay am njàngam di fay location yi mu toog xalaat ni est-ce que dafa war a bàyyi jàng dem seeti ji beneen métier si noonu xelam may ko mu bàyyi jàng pour seeti leneen ngir mën a fay location mën a dundee
ak boppam maanaam dépasse quotidienne bi. Abdou continuer si métit googu noonu di wër liggéey léegi bàyyi na jàng fu mu dem rek du am liggéey fu mu dem du am liggéey Abdou wër ba sonn pour am métier mu mën a jàpp pour mën cee dund comme que gisul papa gisul yaay soxna sa ko foroon doon ko dimbali tamit faatu na. ci noonu la Abdou di wëree ba dem ci benn entreprise ñu daal di koy jël waaye ci biir entreprise tamit bi ko jëlee muy liggéey xam ngeen ni société yi lu si ëpp dañ lay laaj say extrait de naissance say kayit ak yooyu waaye bi ñu xoolee kayiti Abdou gis na ni turu papa jeeg yaay ji nekku fa. loolu moo waral loolu tamit mujj siiw si entreprise boobu nga xam ne jëloon nañ fa Abdou entreprise bi dem ba xam ni Abdou mii xamul papam xamul ku yaayam même entreprise bi di def na ko école ba doon def di ko si ñaawal di ko si cokkaas ku mu waxanteel rek nga ne ko yow noppil xamoo sa papa xamoo sa yaay waaye Abdou di jooy saa su ne ndax su xalaatee papaam ak yaayam. mu continuer ci boobule entreprise di liggéey di góorgóorlu ba yàlla may ko fa poste bu baax maanaam ñu fal ko ci kaw a kaw mu commencé jàpp dara léegi nag commencé naa am lu mu fay location ndax léegi ñu ngi koy fay weer changement Abdou di commencé am ndax dund gi mi ngi commencé yokku Abdou mi ngi commencé sentir dara. noonu la continuer di góorgóorlu si boobule entreprise jàmbaar boole ceeg fay location ak léppam ba yàlla may ko xaalis bu xaw a bari mu daal di jënd kër léegi Abdou fayatul location am na këram ba jënd sax otoom léegi buy xëy si nga xam te moo di entreprise bi Abdou dafay dawal otoom ba ci entreprise bi gaare liggéey daal di ñibbi maanaam dunduk Abdou lu bëree bëri léegi tàmbali naa changé ndax yu bëree bëri yu mu daan jàkkantool lu ci mel ni fay location lu ci mel ni jënd yu ndaw yi mu daan jënd lépp jëndatu ko. xaalis bi di gën a yokk Abdou comme mag la dëgër na daal di jël soxna ànd ak soxnaam nekk ci këram commencé former li nga xamante ni moo di foyer avenir am di góorgóorlu di liggéey. noonu la continuer bi ñu gisee ni jàmbaar ji mu am ci entreprise bi soxla waat na fal njiit bu bees maanaam fal koo xamante ni mooy jiite entreprise bi yëpp lépp luñ fay liggéey rek moom moo koy jiite. bi ñu xoolee gis ni Abdou détermination bi mu am ci travail jom ji mu am fulla ji mu am fayda ji mu am donte saa su ne sax nit ñaa ngi koy tooñ waaye dafay muñ lépp bi ñu xoolee xam na ni jikko yëpp ci Abdou la daje pour ñu mën koo fal mu jiitale bii la entreprise. ci ginnaaw bi leen déggoo ci ay kàddu daal di fal Abdou léegi jiite entreprise boobu noonu di fay yeeku xaalis bu bëree bëri employé yëpp xaalis bi leen di fay ci loxob Abdou lay jaar maanaam kon Abdou difficulté yi mu doon dund yëpp tey jii mujj na jiitale boobule entreprise. léegi mooy jëlaate nit ñi ñuy liggéey kenn dootu ko jël waaye léegi moom mooy jëlaate am otoom am këram am soxnaam mujj Abdou yor xaalis bu bëree bëri ba askan bi yëpp xam na ne léegi Abdou dafa yor comme que jiite na entreprise. comme ni leen ko waxee woon xam ngeen ni papaam ak yaayam moom Abdou daan nañ ko topp même bi ñu ko sànnee bi mu nekkee liir xamoon nañ ci loxo yi mu nekkoon dem na ba Abdou màgg ragal na noo signalé ni ñoom ñoo ko jur ndax dañuy ragal leneen fekk leen fi moo tax ñoom it bi ñu demee ba yëg ni ki nga xamante ni moo di Abdou léegi moom xaalis bu bëree bëri la yor na ay entreprise yor na ay oto yor na ay kër léegi ñoom it ñu bëgg a wax wane ni ki nga xamante ni moo di Abdou suñu doom la pour mën a am ci xaalis bi waaye lépp dañ koo ragal. Abdou tamit li muy am alal jëpp toujours ba léegi lam ko daan dal chaque jour su xalaatee ni alal ji li muy bëri gisul papa gisul yaay rek dafa am lu ko metti Abdou daal si teg ay pexe daal di taxal benn solution daan ni def déclaration bu siiw si tund wi nekk yëpp daan ni saa bu xamee kan moo di papam wala kan mooy yaayam dina leen dundal paradis fii si àjjana dina leen dundal àjjana fii ci àddina maanaam dund gu neex na ni dund fii si àddina dina leen may alal ju bëri lu nu soxla dina leen ko def papaam ak yaayam jujju Abdou daal ni man daal bu ma xamee sama papa ak sama yaay lépp lu nu soxla rek ci àddina dinaa leen ko defal. déclaration boobu daal di siiw si tund wi yëpp ñëpp daal ni Abdou papaam ak yaayam lay wër nee na su leen gisee dina leen dimbali jox leen alal judul jeex. bi ñu yëgee loolu papa ji ak yaay Abdou bi ñu yëgee loolu daal ni lan moo fi sës na dem wax ko li nga xamante ni kii mooy sa papa kii mooy sa yaay ñu déggoo si ñun ñaar wax ko comme que ñoo ko jur te àgg na fii te alal ji mu yor tamit mënuñu ko bàyyi nii. si lan defee ñoom ñaar papa jëg yaay ji ñëw Abdou recevoir leen ñu daan ni ko ñun ñii kii mooy sa ni ko kii papa ji ni ko man maay sa papa yaay ji ni ko man maay sa yaay. Abdou ni ko lan mooy firndeel li ngeen di wax ñu daal koy jox ay firnde yu leer naññ ci ak ndawam ni ko sànnee expliqué ko si ay temps xale mag léppam bi Abdou xoolee ba am yaqin ni kii mooy papaam kii mooy yaayam Abdou jooy yu metti lool commencé xalaat fan ko sànnee sa mbalit ma bi mu nekkee xale doon liir fi mu jaar ci ak école coono yi mu dundoon soxna sa ko yar ba ni mu faatoo li mu dund ci ay location mu xalaat coono yi Abdou dund yëpp Abdou toog di ko xalaat ci kanamu papaam ak yaayam bi Abdou xoolee xam ne li mu dund ci ak ndawam yëpp ba ni mu màggee nii tey jii
papaam ak yaayam ji toog ñoo ko teg. naqar ak tiis daal di fees ci xolam. Abdou génn fital dóoru papa ji dóor yaay ji ku ci nekk benn bal ñu faatu ci saasi. mu nekk mbir mu doy waar mu metti lool ndax Abdou mënatula muñ bu xalaatee li mu dund lépp te ñaar ñi toog ñoo ko teg. te jàpp na ni ñaar ñi li tax ñu wane ni sax papaam ak yaayam la xaalis ji mu am kase mu dal leen rey ci saasi. mu nekk histoire bu doy waar bu metti bu triste boo xam ne nit ku nekk mën nga see jàngee lu ne. ndax ba jamono ji ñuy waxee bari na nit ñu bari ñoo xamante ni ñi ngi am doom di ko sànni te xamuñu doom alalu yàlla la. kon ñu bàyyi ci xel lii la leen indiloon ci seen jàngatu tey bii di histoire bu doy waar di histoire Abdou papaam ak yaayam. bu leen fàtte abonné ci seen chaîne bi nga xamante ni moo di les voix d'Afrique en wolof di yàgg dara ñu indiwaat leen histoire bu mat a def jàngat jërë ngeen jëf.